asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ànd soqale sunu réew di yëngu ci wàllu céréale ak lii di gàncaxu réew mi ñu fas yéene ko jëmmal ba nga xam ne askan mi dinañ ko mën a dundee loolee ñu tuddee consommer local njiit la di Mansour ñoom nag fas yéene def bureau boobee nag di bureau national ginnaaw bi ñuy xalaat fan lañ ko war a defee ci la leen maire Ahmed Aïdara dalal leen wax leen ni kat ñëw leen ngeen ñëw ci maire bi defee fi lépp loo leen bëgg ñoom it ñu rafetlu loolee bi maire di dugg si ñoom ñëpp sarxole nañu wane ni seen cofeel gi ñu am ci maire boobee loolee nag moom Ahmed Aïdara yëkkati na ci kaddu moom ci lii di consommer local bi wax ni kat démocratie bu amee ci réew dund ga yombul réew moomee dina neex a jagal moom Mansour yëkkati kaddu wax kat li waral ñu taxawal bureau boobu ak lay cëslaay la duñ def lu dul ñu teewlu kaddu yoo fa jot a xuusee ci diggante Maxaali Kan ak Ba Fall ma ñu fa teewaloon. nga ñëpp dallu ñu dimbali ñu dalal suñu maire mi ñëw pour honorer ñu na ñëpp jóg taxaw dalalal ma sama maire na ñëpp jóg taxaw ñu accueillir monsieur le maire El Hadj Ahmed Aïdara mi ngi nii si liggéey bi dafa xaw a arrêté tuuti rek ndax dañoo am benn kilifa bu fi ñëw ñu war ko dalal waxtaan ak moom monsieur le maire secrétaire général bi mooy wax ak yow provisoire maa ngi tudd madame Faye Hélène Diouf ñu bokkoon ci coordination le 5 mai bi pour le réseau du consommer local pour une souveraineté alimentaire ñu def suñu slogan ànd suqali suñu réew du tey lañ ko commencé tableau baa nga nele dafa am ku ñu jur ñu koy wax MMF service moo ñu jur tey am bébéem mu nekk taawam nga defal ñu lu rëy nag ndax dañoo jaaxle woon di wër fan la ñuy defee lii nga jox ñu ko te xamoo ñu kon du politique kon yaa ngi jàpp ñun ci développement bi ñuy wut ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la sant ñii ñëpp nag ay femmes de développement lañ ku nekk fa nga nekk ci sa gox yaa ngi fay def du dara jarul nit ñëpp a ngi fi nag am nañ fi ñu ne am nañ fi ay say collègues maire am nañ fi ay femmes de développement yu jiitu am nañ fi ay femmes yoo xam ne ci réseau yi lañ bokk donc ñu def moo tax ñu def ko ñun réseau bu nga xam ne dafay fédérer lépp lu jigéen ñi di liggéey muy développement di consommer local céréales
saponification mi ngi fi lépp mi ngi fi daal développement daal la ñuy def suñu logo ma nga nele am version rouge am ñaari bët yoo ñuy xoolee pour am vision bu sori am ay feuilles yu nga xam ne moom mooy représenter suñu développement suqali suñu réew waaye suqali tamit suñu sous-région muy Afrique monsieur le maire loolu daal la ñu nekkee di def ci suba ba léegi monsieur Mansour nag mooy suñu président moom laay jox kàddu gi mu présenté la bu baax jigéen ñi fi nekk. dara lañ koy defee dama ne damay sacrifice nu ma mën a dem maa ngi jógee ba Jolof nee na yow la ñu topp bëgg yàllaa ko ba ma la gisee damaa mënut a taxaw dama laa bëgg def la ci sama ko te yàlla yow rek laa doon topp yàlla na la yàlla may jël keroog bi na dangaa jël maire bi damaa kontaan ree su may añ sa information commencé du ma am jàmm damay dakk sama añ ñëw toog ne Ahmed Aïdara rek laay toog dama laa bëgg te yàlla tax maa la bëgg ba ma la gisee mënatumaa toog nit ki nag li ñu wax la nga bëgg boo gisee danga ko koy wax yal na la yàlla may jàmm fa nga jëm yàlla nga fa àgg mënuma ko woon a wax ndax bi may jóg ni ma jógee mënumaa ñàkk jóg yëg-yëg laa jógee ak mbëggeel Ahmed Aïdara maa la bëgg te yàlla tax maa la bëgg te yàlla yéen ñu ko doon laaj mi ngi nii ay mi ngi nii ngeen jàkkaarloog moom insha allah kay macha allah ni mu waxee rek nga xam ni xolam mooy wax monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci sa biir kër di la dalal jàmm ci sa biir ëtt di am mbégte lool nag ci sa teewaay ci suñu biir ndax suñ ko defoon ba pare gisuñu la kay dina baax waaye ceeb bu amul xorom la ndax suñu dalelee presque 14 régions yu Sénégal département yëpp bu nekk responsable ya ko jiite déplacé wu ñëw te yow mii ndey ji réew bi gisuñu la dalaloo leen dafay mel ni ceeb bu amul xorom waaye kontaan ci sa teewaay waaye jéggalu la it tamit parce que lettre am wax dëgg yàlla teel na dem yeex na dem maa ngi jéggalu te jéem nañu toog ak moom waaye xam nañ ni heure bi ñu yóbbu lettre am tardé na toog ak moom it ak activité am yi mu boole jafe na la ñu waxoon nogay rek biñ ko gisee loolu lañ lay waxaat yàlla dimbali na ma ba ñoom xam nañ ko ci samay kàddu monsieur Omar Niass léegi la fi jóge ñun doomu Géejawaay lañu lu ñu am it fii lañ ko déparé li ñuy def baa bi ñi ngi ko commencé fii ci kere bu Géejawaay kere bu Géejawaay fa la ñu dalee baa ci affaire agroalimentaire ci kanam tuuti Baara Gueye bi nga xam ni moo ñu fa formé dina ñëw ci invité yi la bokk Cheikh Diop bi nga xam ni moo ñu formé ci saponification dina ñëw ñu dem jëggaani nag leneen dem Maroc dem Burkina dem feneen uti xam-xam ngir suñu réew bi ñu ñëwee nag ñii nga gis 99% ñi ngi doog a gisee tey man ak ñoom te yaakaar naa ni département bu nekk Sénégal formé nañ fa ay nit ba tey ñi nekk ay formatrices di formé ci réew mi loolu nag ndimbalu yàlla la kon tey soo ñëwee dañ lay wax dalal jàmm tey bari na fi ay adjoint au maire yoo xam ne ñi ngi fi toog yaakaar naa ni soo ko doon compter di nga fi am juróom fukk yu jóge ci département yi ak ci communes yi nga xam ne moo nekk Sénégal loolu nag soo ñëwee toog ñu wax la ko ñu la say gan a ngi nii ci di Fatou Bitou Samb moo jiite département bu Guédiawaye ci réseau bii nga xam ni mi ngi doog a juddu bees réseau bi nag soo gisee ñi ngi ko bootal MMF service moo juddoo Guédiawaye di établissement Mouhamadou Mansour Fall fii la jànge fii la dooree waaye fii it la commencé bëri nañ si ñoo xam ni fii ci kere bu Géejawaay ñun ñoo leen fa formé ndax def nañ fa ay at doog a génn ber suñu cabinet wu bopp
di formé waat ci biir réew mi wax naa ko Nogay nee naa ko engagé wu nañu incha allah nga waxal ñu ko ni ko pare nañu pour ànd ak moom liggéey ci développement parce que ñun nag li may wax souvent rek laay wax développement rek la ñuy def te képp ku nekk ci pénc ñu dénk la ko soxla nga gox bi développé wu ak ay doomu gox bi remercier la ci li nga def parce que salle bii ku xam li pour nga jot ci fi nga war a jaar yépp waaye ci mbaaxam jox nañu ko mu jaar ci suñu yaay nga xam ni booboog léegi ñi ngi liggéey te ñi ngi doog a déggante ñu ngi doog a gisee muy Adja Binta Sarr mi wax naa ko tànk bi ñuy commencé ci ñi may poñe ci suuf la di ma jox xalaat waaye di ma poñe di ma jubbanti di ma orienté lay bokk parce que am na fi mag ñoo xam ni yenn saa yi nga wax loo xam ni ñoom ñoo lay corriger ci suuf nga génn corriger wu ci kaw wala ñu jox la idée ci suuf nga génn wax ko ci kaw ñu yaakaar ni sax xalaat la yow miy ndaw fekk mag moo ronu ci suuf moom mii ci ñooñ la bokk ak Adja Ami Coor kon ñi ngi kontaan bu baax a baax ci dalal la ñi ngi kontaan bu baax a baax ci fekk ci la sa gox waaye nga ñëw dalalal ñu suñu gan ñu tedd yi nuyu bu baax a baax monsieur le maire Omar Ndiaye moom suma frère la yàlla dimbali nañu ba ñoo defandoo Azhar ñun ñoo jàngandoo ñoo defandoo Azhar ñoo defandoo tànku neen ba tey mu ñëw ak grade yi ko yàlla jox yépp moom it fa tabarakallahu kon monsieur le maire ñu ngi lay dalal bu baax a baax Pape Bey moom it ñu nuyu ko suñu frère la ñu dëkkandoo Daaru Salaam ñu dalal ko bu baax a baax ñëw nañ fi ay yoon daje fi ak yow waxtaan ci luy njariñu Géejawaay. maa ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk suñuy gan tey fii ci ville bu Géejawaay ñu dooree nuyoo bi nag suñu frère suñu xarit le président Mansour mi nga xam ne moom laa dendal nekk suñu dëkkandoo nekk suñu xarit nekk suñu frère waaye itam nekk tamit suñu professeur parce que ku jàngal say jigéen jàngal say yaay kooku suñu professeur la ndax jigéen moom ku ko tàggat ku nekk rek tàggat nga société waaw ku ko suufeel itam suufeel société waaw te moom nag am nañu mbégte ci moom surtout cré bi nga xam ne daf ko fay tudd mu bokk ci patrimoine ville de Guédiawaye nañ ci dellu soit ci kanam nuyu itam madame la coordonnatrice Fatou Bintou Samb mii ma dendal sama ndeyjoor nga xam ne département bi moom moo ko jiite ñu sant ko moom tamit gërëm ko ci xam-xam bi ci détermination bi ci taxawaay bi nuyu tamit madame la secrétaire générale waaw moom nag nee na provisoire mais na ngeen ko reconduire de. incha allah. ay ko defee nag waaw nuyu tamit nag suñu xarit bii wax léegi di madame Aram Laax mi moom nag waaw jóge ba Jolof ci Linguère ñëw fii nekk suñ soppe Aram Laax nag moom moo wax rek peut-être effectivement waaye xam naa ne ñu bëree bëri fii moom waaw yàgg nañoo topp Alaaji Ahmed Aïdara ci rajo bi ak ci télé bi waaw ñin moom macha allah ñi ñu doon sotle te xamuñ leen dañoo bari macha allah kaar waaw ñooñu mënuñ leen a fay ak ñu doon ñaan kon Aram moo nekk seen porte parole yéen ñi nga xam ni ñëwoo leen si ay soppe ngi waaw ci taabal ji wax kon Aram ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm femmes yi fi toog yépp nuyu itam suñu frère mi nga xam ni moom suñu turandoo la waaw di Mouhamadou Lamine Fall sant nañ ko tamit ci teewaay bi tey nuyu ñëpp daal xam naa ne nag bu ñu bëggee tudd ñëpp moom yaakaar naa ne waaye noonu la mënoon nañu wax Mansour rek ak madame la coordonnatrice rek ñu yóbbaale ñëpp
nuyu tamit suñu sœur suñu xarit muy Binta Sarr mii ngeen di tudd mu nekk nii en rose moom nag suñu xarit la nekk suñu mag waaw dëkk bi moom dafa ndaw ku ne di am ci looy yëngu barki démb dama doon reer sama soxna ne ma madaar bii ngay raxasoo dey Binta Sarr ko defar macha allah ma ne ko ah bon ñu gis tamit yi mu doon defar temps yi lay passé di ko defaree koko waaw moom ma fekk ko sax moom mu toog foofu di ko defar moom Binta Sarr mi ndax nag Binta Sarr mi yàlla dafa dogal yaayam ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay xam naa ñu bëree bëri xamuñ ko parce que moom dafa modeste moom effectivement moom day làqatu rek waaye nag nit moom bu la defalee teraanga boo toogee ci ay mbooloo moo xamante ni nii dafa ne da nga ko fa war a wax yonent santaane la loolu bu ko defee nag sant nañu yàlla bu baax tey nag ñëw ci tontu madame la coordonnatrice ak madame la secrétaire générale ci lu jëm ci wàllum réseau bi réseau national bii nag nga xam ne dafay wax wàllum consommer local Mansour ñëw na ci waxtoom li tax ma ne ñëw na ci waxtoom mooy volonté politique moo yor réew soo ne lii dama ci bëgg am ndam góorgóorlul ba nga ne yor ñoo xamante ni nii ñoo la ko gën a bëgg yàlla mën na la ci may ndam autosuffisance en riz la ñu woote woon en 2017 antuwul man nag dama jàpp ne manque de volonté parce que nguur amul lu mu mënul consommer local bii nag surtout Mamadou Lamine soxna yi dañ ci war a jàpp li tax ma wax loolu mooy soble temps yëlee passé dafa manqué ci dëkk bi ñu dem ba Maroc ak Hollande di ñu dimbali di ñu en approvisionnement te yow nga yor jant yor ndox yor suuf yor lépp lu war a mën a bay soble ba pare ngay bay soble nga am problème mu soble yow ba Maroc wàcceel la fii 6000 tonnes dëkk bi ñëpp di jubilé ma ne mais lan moo xew ñaaray mën a ne nguur gi manque de volonté wa ilaa jigéen ñi seen bopp ne soble bii ñuy bayee ci dëkk bi ñun neexuñu bee moo ñu gënal Sénégal di indi ci dëkk bi des millions et des millions de tonnes de riz par at di ci dugal lu ëpp téeméeri milliards ci ceeb bi ñuy jëlee bitim réew di ko indi te yaa ngi bay ceeb am nga suuf am nga jant am nga ndox mais léeg-léeg nga dégg ñu ne ceeb bi ñuy bayee fii moom pour nga defar ko moom day metti jigéen ñi sawaruñ ci léegi nag gouvernement bi ci boppam ban fulla ak fayda la war a def ba ne ñin li ñuy dugal ci ceeb bii dootuñ ko ci dugal parce que ñun am nañ ceeb effectivement am nañ soble le matériel agricole bi nga xam ne moom la ñu war di jëfandikoo ñaata milliards la ñuy indi fii nii ci biir dëkk bi parce que bu ñu ne consommons local rek lépp la laal du lekk dongu de du li ngeen fi tudd ay saabu kese de ba ci suñu yére yi ba ci suñu armoire yi ak table banc yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir classe yi te yow yaa ngi yor ay forêt yoo xam ni ngeen baal ma ci kàddu gi ñoo xam ni ay moo bee xaw a diis mais dafa xaw a doy waar te loolu sax dafa xew temps yi bu ñu waxee ñu ne ay délinquants fonciers ay délinquants financiers ay délinquants nangam ñoom ñooy jàpp suñu àll boobu noonu gor matti ngandi yëpp suñu alal ji suñu matière première yëpp nekk fii nii ci biir dëkk bi benn juróomi nit ñoom ñooy nekk foofu noonu jël ko di ko yóbbu bitim réew ñoo ciy bénéficié wu ñoo koy togg di ko yóbbu bitim réew yéen ñii ñëpp koy dem Màkka ngeen ne ko indaaleel ma or bi nekk fii nii tege dañ faa xëcc benn aéroport teg fa ay avion bu ñu jëlee seeni lengo teg ko ca taal daw te ñun malheureusement duñ ko gis duñ ko dégg
alors que matière première yooyu nekk fii nii yëpp ñin bu dellusee ci ñin ñooy raw Dubaï foo toog ba ne Sénégal a gën a riche France gars yi def la nii ne déggal ma ngay tagg boppam te moo ko gën a riche fukki junni yoon amuñu dara mais teg nañ ñoom seeni système ba nga xam ne boo demee France da nga naan déedéet kay Japon gii ngeen gis nii ak rëyaayam ñu naan bokk na G7 bokk na G20 bokk na ci réew yi gën a ngand gën a puissant ci àdduna bi 1945 bii passé boobu sama baay man at la am sama baay 44 la 1945 Japon amatul woon ñaari bomb la ñu dóor ci ñaari dëkk Hiroshima ak Nagasaki dëkk ba dañ koo def dóom mokk rumbux maanaam Sénégal amoon na 1945 Japon amul Gambie gi amoon na Japon amul Rwanda amoon na Japon amul maanaam dëkk ba daa jeex dëbb ko ba mokk ñu def opération set setal ñu ne góor rato ak bale jigéen paan ak siyo xam nga lu ñu doon doyee loolu pour dajale xeer yi ndax dëkk ba na mel ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy ay doomu Japon ñii nekkoon Chine ñii nekkoon Amérique ñii nekkoon ci yeneen i dëkk ñooñu ñoo doon jokkalante pour dem seen dëkk pour defaraat dëkk ba waa Japon boobu nga xamante ni nii tey ñañ dese woon a kës néew ñu dëkk ca dëkk ba ñoom ñoo ñëw noonu di ñëw di bale dëkk ba waa Japon boobu moo nekk nii tey ñun Sénégal ak Afrique am ay matières premières am yëpp waaye ñun li ñu moom di consommer local bii malheureusement bëriwuñu ay réseau yu mel nii moo tax président bu bees bii ñëw nii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am bi Ousmane Sonko ñaari conseil des ministres yëpp soo leen liiree communiqué dama koy lire chaque suba teel ci 2 ans soo leen liiree communiqué dañuy insister bis bu ne ci dund gi dinañ ko wàññi dañ ko war a wàññi dañ ko am benn député ancien député bu tudd Cheikh Oumar Sy mu ne leen bu leen insister ci dund gi dinañ ko wàññi parce que cours mondiaux yi fa ñuy yokkee prix ak di ko fa wàññi ñun foofu duñ fa dara léegi beneen politique nag moom la ñu war a jël mooy consommons local mooy yéen li ngeen organiser nii tey lii kese la Sénégal mën a def ba ñu am autosuffisance en riz maanaam ceeb bi ñuy jëfandikoo ñin dootuñ soxlaati indi fii ceeb di ci def ay 300 milliards dootuñ soxlaati indi fii nii soble di ci def ay 50 milliards nangami milliards du ñu soxla léegi nag politique bi kese moom moo fi sës pour fii ak juróomi at ñun ñuy lekk bu doy jamonoy ñamu mbaam ni ko woykat bi waxoon commencé di amaat jamonoy boolu dof commencé di amaat te day riche tam boole ca boo demee Maroc ba xool seeni légumes boo demee Maroc ba xool seeni ndugg boo demee Maroc ba xool seeni épices ñoom ñëpp loolu ñoom ñoo koy bay foofu ba pare garabu pom yi lépp ñoom ñooy bay ba pare ñëw indi waaye fii dinañu bay mango ju bëri Casamance bu ñëwee ba suñu diggante Gambie ci frontière bi camions yi taxaw fa lu toll fukki fan du ñu mën a ñëw genn wàll gi yëpp nëpp lépp lu ñu bayoon ci consommation locale yàqu papaye noonu amul lenn loo xamante ni lu xeetoog xeetu fruit la wala lu xeetoog lépp lu ñuy defaree ay saaboog lu ni mel ñi ngi ko am fii mais léegi manque de volonté mooy li ma waxoon moo dellu si waat vouloir c'est pouvoir soo ne man lii bëgg naa ko rek yàlla mën na la cee suturaal ñun de ay nit dañu doon ree buñ ne nii ñu ne dafa neex quoi moom comédien la de moom nee na rakku diw la fi bëgg a jule waa amet mi ëppalul ma leen baax na nañ leen tane rek sama gars yi nekk juróom rek ñun topp ñu nekk fukk topp ñu nekk ñaar fukk ci lii ba ab coalition juddu ñooñee nekk ca coalition ba sax ñoo njëkk a taxaw ne on ne peut pas avoir meilleur que Ahmed ca Géejawaay ni ngeen ko jiital parce que fulla gaa ngi fa ak fayda ga waaye nii mu wane ni lii muy def ci juróom-ñaari at yëpp bu dakkul bu ñu ñëwee mën nañoo gañe muy Khalifa Sall muy Ousmane Sonko muy Malick Gakou muy Aïda Mbodj ñoom ñëpp réunion département yëpp a doon am coow kan la ñuy jiital mais Géejawaay bañ fa yeggee nañ leen leen jiital mbër bu ko defee lii tamit c'est la même chose ñun mënuñoo am li ñu am ni yëpp Mansour ba pare xiif di ñu bëgg a rey ndóol bëgguñoo rey
léegi nag loolu nag réseau yu mel nii non seulement man de dinaa porter plaidoyer auprès à l'Assemblée d'abord amagum naa nag ñaari doléance amagum naa ñaar waaw benn bi affaire suuf la beneen bi mooy lii ci Ousmane Sonko déclaration de politique générale am bi muy def benn laa amagum woon bind parce que koo dajal danaan la sawaay premier ministre bi bu ñëwee assemblée nationale di def déclaration de politique générale yow en tant que député ñun boo yeggee waxal ñu lii nga bind waxal ñu lii nga bind bii nag moom mooy nekk deuxième point bi te mën ngeen kaa seetaan du ma leen trahir inchaallah waaye aussi au niveau des ministères concernés le ministère du commerce d'abord mais aussi le ministère de la femme di may mun a jéey lépp lu ñu mën man Ahmed Aïdara pour ñooñu recevoir leen te comme que yàlla dogal na ne man ak ñoom xaw nañoo miinante dinaa ko def pour ñu recevoir waaw souveraineté alimentaire daal xam naa ne Mansour inchaallah Amérique ñaari mbir lañ njëkk a réglé ñaari mbir ca 1600 ya laa la wax ñaari mbir dañ ne nañ leen régler démocratie ak lekk ñaar yi bu ñu ko réglé dëkk bi dina am stabilité nit bu bëggee wax soxlaam nii wala wax lu ko merloo ngeen ne ko takk leen morsoy xonq ngeen woo presse bi fële dee leen ñëw ba buntu Maison Blanche ngeen ñëw fii ak seeni tableau ngeen yuuxu ci kaw wax lu leen naqari buntu Maison Blanche buntu palais ngeen ñëw leen fii président bi bu toogee ci biir palanteere mi direct benn policier du leen dàq parce que constitution bee ko santaane kaay leen fii buntu palais ñoom waxuñu leen sax ne leen def leen conférence de presse dañ leen ne ñëw leen fii ñëw leen tamit buntu Nations Unies nga xam ne adduna bi dëkk yëpp foofu mooy seen siège Nations Unies su assemblée générale président yeeg chef de gouvernement yëpp amatee dee leen ñëw fii nii ngeen wax ne lii moo leen naqari dëkk nangam ñañ fay noot dëkk ngeen ñëw ñooy États-Unis beneen bi nag mooy ku xiif nañ def le tout ba mu lekk moo tax ñoom pour nga gis leen sax ñu toog nii di def añ reer ndékki ay siyo yoo xam ne lañ seen jolof ci kenn nii ne da ngay jënd nii rek bokk nii rek di dox yor kaasu Coca Cola boo xam ne nii la toll boo lekkee ba suur boole yëpp yëkkati kii sànni ñu ne nañ leen liggéeyante ñaar yi mais ñaar yooyu nag surtout benn bi lekk moom pour nga am ci ba doy waaye il faut ñu koy bàyyee sa buntu kër sa kër ci boppam nga def fa benn jardin mu am soble am naanaa am lii yow léeg-léeg reer sax nga witt si sa jardin bi looy reere fekk yaa ngi yor ay ginaar yoo xam ne ñooy def nen ak lii yow rek ngay dundal sa bopp te état ñëwul mais loolu nag il faut qu'il y ait l'accompagnement du gouvernement gungee nit ñi souveraineté alimentaire boo déggee souveraineté ñun dañoo moom suñ bopp ci nangam dañu am indépendance daal mi ngi tàmbalee ci nga bëgg a lekk-lekk réseau parce que li tax réseau bi judd mooy dañoo gis ni Sénégal presque li ñu fiy jëfandikoo 99% yi dañ koy jëggaani bitim réew te ñu gis ni loolu jaaduwul dañoo gis ni li ñuy jëggaani bitim réew ñun war nañ ko mënal suñ bopp te mën nañ ko valoriser ko gëm ko tàggat ci ñëpp nag ci ñu doxal ko parce que ñaari problème lañ am Sénégal mooy benn bi mooy dañuy wax ni amul xaalis parce que xaalis bi circulé wul beneen bi ci des mooy kenn wératul hôpital yaa ngi fees dell ñun réseau bi nag ñu wax ni loolu am nañ solution bi ñun su kenn amul solution bi réseau bi am na solution bi mooy lan mooy fexe ba ñëpp di lekk lu sell ku lekk lu sell wér ñu fexe ba milliards yi ñuy jël di ko yóbbu bitim réew di jëggaani ay produits di ko indi Sénégal loolu arrêté ñu koy defaral suñ bopp xaalis bi circulé ci réew mi objectif réseau bi loolu la beneen bi ci des ñu bëgg ñëpp mën dara pour def dara pour mën a am dara réew mi mënut a soqali ko lu dul doomu réew mi dañoo sukkandiku ci doomu réew mi mënuñoo soqali réew mi lu dul dañoo liggéeyal réew mi mënuñoo liggéeyal réew mi lu dul dañoo xam lan lañ war a liggéeyal réew mi te ay soxlay réew mi mooy li ñuy jëfandikoo waaw xam nga ñun ñuy formé
ñun ñooy wër Sénégal xam nañ ni nit ñi bëgg nañu dañoo mënul ñun nag dañuy fexe ba ñu mën ñi mën ñu dajale leen ñu am volonté parce que su ko nekk ku nekk nekkee ci sa roq di liggéey bi du teel a génn waaye suñu boolee ki nekk Kaolack ki nekk Thiès ki nekk Matam ki nekk Ngaye kenn ku nekk produit bi mu am te muy pire locaux ñu dajale ko incha allah dinañ atteindre suñu objectif. dama gàttal noonu rek waaye 14 régions wu Sénégal yëpp ci lañ bokk parce que réseau national lañ wax comme réseau national nag di consommer local kon bépp région ci nga bokk région yi mooy ëmb département yi. waa kay dama gisoon ni depuis bi ma jàngee ba pare ñëw fas yéenee jariñ sama réew dama gis ni nit ñi intéressé wu nañ ci ma leen di dajale ñuy déplacé wu di ñëw di formé wu. ma gis ni ñoom ñi ngi daj ay coono yu bari parce que soo bëggee jugee Matam ñëw def formation wu 2 jours 3 jours dafay metti ma ni kon ku toogal sa gox nga toog Matam moo formé la parce que léegi digitalisation dafa xew. ma formé la en ligne ñooñ nag ñi dajee ci groupe bi ma gis ni localité yëpp a ngi fi te doole gi ñëwagul ma gis na kon suñu àndee ci la doole gi di ëppee ma ni ñun ñëpp lañ dajale pour benn objectif. mooy soqali suñu réew. bi si njëkk pour nga mën a adressé da ngay gëm li ñuy def. gëm suñu concept. mooy bay dundee soqali suñu réew. mooy li ngay njëkk a gëm mooy ñun dañoo war a jëfandikoo li ñu moom suñu réew mi boobu mooy bi si njëkk parce que soo gëmul li ñuy def mënoo cee bokk. ñaareel bi ci des nga am volonté wu jàpp ni fu nit egg rek yow war nga faa mën a yegg. parce que sama professeur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane da doon wax ni xam-xamu nit ki ak mën-mënu nit ki mi ngi dépendre ci yitteem. soo amul yitte doo dem fenn ak ñuy tardeel moo tax da ngay am yitte am bëgg-bëgg am ngëm-ngëm nga ñëw ñu àndandoo pour dem critères yooyu rek la ñuy ànd. waa ñun nag dañuy uti ay partenaires waaye suñu premier partenaire mooy ñun suñu bopp ba pare. ñun suñu premier partenaire mooy ñun suñu bopp bëgg nañ financement mais gëmuñu financement. ñaar nag yu bokkul li ngay bëgg ba pare te gëmoo ko bëgg nañ financement ndax nit ki suy liggéey day bëgg lu ko dooleel waaye dañoo gëmuñu financement ñi dañ ko war a xaar pour dem dañuy départ ak li ñu am. donte fukki dërëm la ñu départ si lu ñuy fekk nag daf ñuy dab bëgg nañ ay partenaires parce que bëgg nañ produit bu ñu liggéey mu génn bitim réew te loolu il faut nga am partenaire yoo collaborer pour génn bëgg nañ jigéen ñi ñu àndal ñu accompagner leen ci financement ci matériel bëgg nañ ko moo tax bëgg nañ partenaire te partenaire bu ñëwit premier partenaire daal mooy ñun suñ bopp ba pare. waaw niñ ko bëgg a tëggee simple na parce que day am coordination départementale boo xam ne mooy coordonner. Département bi yëpp chaque commune day am benn section boo xam ne ñi nekk ci commune bi yëpp ci section boobu la ñuy tënku waaye section yi nekk ci commune yëpp dañuy tënkuwaat ci bureau départemental yëpp dañuy tënku ci bureau régional léegi nag bureau régional day tënku ci bureau national moo tax day am bureau national bureau coordinal mooy régional bi am bureau départemental am bureau section. noonu lañ ko fas yéene organiser nga xam ni chaîne bu jógee rek fii rek day dem directement. ñëwu maire dañ see kontaan parce que soo sañoon soo amee ay gan borom dëkk bi ñëw dalal leen te loolu la ñëw def dañoo am ay gan yu jógee ci réew mi suñuy gan ñun doomu Géejawaay ay ganam lañ moom mi nga xam moom la fi yàlla teg te nag loolu dañ koy nangu ànd ci ak moom liggéey moo tax su ñëwee fekk ñëpp teew mu ñëw dalal ay ganam loolu ñun suñ première mbégte la ñaareel bi ci des mooy. defee bi ñu ko defee Géejawaay sens département bu Géejawaay la parce que suba mën nañ ko defee Foundiougne gannaaw suba Saint-Louis gannaaw suba Dagana ci beneen département mais lancement bi am nañ sensu nag mu nekk Géejawaay loolu nag dafa tombé ak dogalu yàlla mu tombé ak ñu defee ko ci mairie bi ndax mbaaxam ndax moo ñu ko jox te laajuñu 1 franc ni ñu kaale ñu ànd ak liggéey ba pare jël engagement pour accompagner réseau bi loolu nag mbégte la. waaw noonu la xam nga ñun ni ñuy doxee. bëgguñu koo mën ñun kese bëgguñu koo xam ñun kese suñu xalaat kese doyuñu moo tax ñi ñu àndal di liggéey dañ leen wax ni dañuy ànd liggéey ànd ñu pour jàppale kenn réseau bi dafay ànd pour liggéey politique de développement la ñuy def ak politique sociale ñaar yi lañ bëgg a accès suñuy feuille de route incha allahu rabbi di ci jéem bureau bi nag noonu la compétence la ñuy bëgg ak yitteeg engagement rek. amul yaa ma neex. waaw tey jii la ñuy lancé réseau bi bureau national bi incha allahu rabbi léegi ci kanam
dinañ tabbu bureau national bi nga xam ni mooy diriger niveau national léegi nag moom mooy liggéey. bureau bi dafay am président am présidente dafay am commission finance nga xam ni trésorière bi fa lay nekk commissaire aux comptes bi parce que dañoo bëgg lu ñuy def rek mu leer nañ ñi leer ci ñëpp. dina am benn commission secrétariat boo xam ni dafay am ay démarrements yoo xam ni mooy nekkaat ci biir. ñenn ñi gérer organisation ñenn ñi wëri partenariat ñenn ñi li def commerce intérieur commerce extérieur ak yooyu yëpp incha allahu rabbi ci biir commission finance bi lay nekk noonu lañ ko fas yéene tëggee. waaye départu réseau bi actuellement nii mooy ñu teg yoon bi ñu bëgg a jaar léegi nag lu fi ñëw day dellu siwaat ci biir réseau bi mbooloo moo gis nag day laaj ay tànk yu muy doxee te tànku réseau boo gis xaalis daf cee bokk. waaye yitte ak xam-xam bu mat daf cee bokk. tey ñett rek la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu organiser waat formation professionnelle ba di former nit ñi ci li ñu soxla ci réew mi. parce que yenn saa yi nga soxla nit former nit ki ci loo xam ne soxla wuñ ko ci réew mi ñi ñu former te ñu war a servir waat ci biir réew mi nga accompagner leen ak ay moyens yu mën a taxawu dëgg. parce que nit ki tamit suy liggéey réseau bi c'est réew mi la ñuy liggéeyal te ñoom gouvernement bi lañ fi teg pour réew mi kon ñoom ñoo war a ñëw ci duñu xaar réseau bi pour mu ñëw ci ñoom. ñoom ñoo am possibilité ñëw ci réseau bi accompagner leen ndax xam ni réseau bi mission wu état bi la yor te mission wu état bi mooy réew mi dox te réseau bi ci loolu lay dox loolu la ñuy xaar ci réseau bi ci état que ñu ñëw valoriser waat consommation locale waaye ñu organiser waat formation professionnelle ci réew mi di former nit ñi ci li ñu soxla ci biir réew mi. di leen wax ni leen réseau bi lancé wu na départ na tëjuwul ci kenn nag. tëjuwul ci fenn tëjuwul ci benn gox tëjuwul ci kenn ku nekk kenn ku ci nekk mën nga ci am accès ñëw ànd ak ñun liggéey waaye nag ngëm-ngëm bi ak principe bi wax nañ leen ko ci commencement bi. beneen bi ci des mooy ñu wax sénégalais yëpp yu ñuy déglu kenn ku ci nekk da nga am responsabilité ci réew mi dox ci développement wu réew mi ci sàmm wér-gi-yaramu doomu aadama yi mooy ñuy lekk lu set. di lekk lu sell gëm liy jóge ci réew mi xam ne réew mi kenn du ko liggéey doomu réew mi rek moo koy liggéey. xam naa réseau bi incha allahu rabbi dina lancé wu ak ay propre produit wam waaye ku bëgg a jokkoog réseau bi mën nga jaar ci. mën na laa leen jox numéro bi nga xam ni mooy numéro secrétaire général bi nga xam ni 77 la 739 03 50 mooy numéro secrétaire général bi beneen numéro boo xam ne mën nga fee jaar. muy 543 67 94 di wax région wu Sénégal yëpp nag ñi ngi fa suñuy coordinatrice ña nga fa. ku ñu contacter rek daañu la boole ci région ba nga nekk ak département ba nga nekk kañu fa toogal nga ànd ak moom liggéey incha allah.